jërë ngeen jëf président national moo xëy amee xët mu njëkk Soleil national message à la nation bi woon keroog àjjuma ci la journal bi xëy tey bind ne Macky Sall dalal na xelu sénégalais yi yéenekaay bi tegal ñu ci ne feetuk indépendance gi ñu baaxoo ci réew mi ñeenti fan ci weeru avril gu nekk bu ren bi coronavirus bi tax na lépp dañu ko bàyyi mu sedd àndut ak benn mbambax ci discours am béyt fa la xamle moom jiit réew mi Macky Sall ne état d'urgence bi amoon ci réew mi couvre-feu gi dañu koy wéyal ba fii ak fanweeri fan yi di ñëw Le Quotidien nañu ca foofeet fa la leeralee lu jëm ci plan bi nguur gi tekk ngir gunge ko waa réew mi ci jamonoy coronavirus gi ca plan ya bokk na ci ne facture ndox yeeg yu courant yi am na ci yoo xam ne état bee koy gàddul askan wi danañu yëkkatit juróom-benn fukki milliards ak ñeent dugal ko ci wàllu wér-gu-yaram gi ak ñetti téeméeri milliards ak ñaar yoo xam ne ci dette intérieure bi lay jëm mu di bor yu entreprise yu nekk fii ci réew mi warloo ak état bi njiitam di Macky Sall Sud Quotidien bind ne ma ngay doxal plan ba mu doon nas ngir jàppale ko réew mi ak waa réew mi ba ñu mën a jàmmaarloo coronavirus bi ci kaw loolee dana am 975 522 kër yoo xam ne seen facture courant nguur gee leen koy gàddul fas ci ne dugal fukki milliards ak juróom ak genn wàll jëlit ñetti milliards ngir fayal ci lu toll ci 670 000 kër seen facture ndox juróom benn fukki milliards ak juróom-ñett yu war a jar ak dund ak fukki milliards ak ñaar ak genn wàll ngir waa diaspora bi mu di doomi Sénégal yi nekk ci bitim réew journal L'Observateur xëy di càmbar ak a jànkat message à la nation bu Macky Sall bi ak dogal ya mu ci jël docteur Aboubacrine Sadikh Diagne di fiscaliste docteur Cheikh Tidiane Ndour di expert en prospective ak docteur Khadim Bamba Diagne di économiste ñii la L'Observateur xëy àndal ngir di càmbar dogali Macky Sall yi La Tribune gis ni gile yoon président Macky Sall jëfe na la mu daan wax mu di patrie avant parti Les Échos nañu moom kay def na ko tëggum sémmiñ ak ndënd neex benn naqari benn nafak réew mi la yulli teg ci état d'urgence be couvre-feu gi ñu tegoon ci réew mi mu yóbbu ko ba ñeenti fan ci weeru mai ci jamono joojee Les Échos mi ngi ñuy fàttali ne am na ñaareelu nit bu coronavirus bi faat ci réew mi ñaareelu doomu aadama boobee faatu ci réew mi ndax coronavirus bi L'Observateur mi ngi xëy di ñu wax lu bari ci moom séjouram ca France ak ñëwam ci Sénégal ba ci restaurant bi mu yore ak yeneen i mbóot ku yor L'Observateur da nga ko ca gis la Sénégal nañu ci fan yi ñu génn dégguñu fi cas importé waaye ñaari cas communautaire feeñ nañu fi ci week-end bi coronavirus beeg tolluwaay gi ci réewum Sénégal yéenekaay bi nañu moo di léegi ñoo nga ca ñaari téeméeri cas ak ñaar fukk ak ñaar ñu faj ci ñoom juróom-ñett fukk ak ñaar am na it ñaari nit yu fi coronavirus bi ray enquête dina kay nañu vaccin bi tubaab yi defar ne day faj coronavirus te ñu ne dañu ko bëgg a essayer ci Afrique loolee amul kenn ku ko rafetlu ci déndub Afrique bi ñépp a ko ñaawlu am na ci sax ñoo xam ne bi ñu déggee li ñaari docteur yu France yi wax dañoo mer bay futtu fii la fuuta féete futtul ay tuñ source mi ngi ñuy xamal ne procureur bu Mbàkke am na liggéey ne dafa ami chauffeur mu di chauffeur yooyee di dawal wata yooyee ñu tuddee ay Allo Dakar yu ñu jàpp fukk ak ñeent lañu dañu leen a bett ay 3 heures du matin jàpp 4 heures du matin ñu doon wuti client di leen yab seeni wata bëggoon leen a jëleen Touba andi leen Dakar ñooñee ña nga ca loxo yoon te ca kanamu procureur ba la ñu jëm ñu war faa daje nag ak yeneen juróom-ñaari commerçant yoo xam ne ñoom it dañu leen a teg loxo ndax takk der yi dañ leen la woon ñu tëj seeni bitik ñu lànk kandaare ba ñoom it ñoo nga jëm ca procureur ba procureur bu Ndakaaru am na lu koy xaar Vox Populi nañu moo di lu jëm ci leeral faatuk ndaw si di Iba Thiam moom xale bu jigéen bi dañu ko fekk mu faatu ci appartement ci Almadi ci ab soirée bu ay doomi borom alal yu nekk fii ci réew mi organisé woon ci jamonoy couvre-feu bi soirée bu bari woon sàngara ak dorog lise ko nañu moom xale bu jigéen bi di Iba Thiam nee nañu dorog boobee moo ko rey da caa jël lu ëpp def overdose di wàccu deret ba daanu dee ak faatoom moom Iba Thiam libération wax ñu ci yu yéeme te garaaw mu di yu mu fore ci enquête bi ci la ñu waxeet ne enquête ba jëlee nañu ko ci loxoy gendarmerie bu Ngor bi ko yoroon dénk ko gendarme yu section recherche bu Faidherbe bi nañu faatuk Iba Thiam ci Almadi mbir yaa ngi xeeñ dorog